foofu itam ba tey mu mel ni da ngay dégg ku lay laaj naan la maam ñàkkur xanaa bindul lan la bind waaw moom dafa bindul lan moo tax Serigne ñàkkur bindul woon oustaz Malick Ndiaye. xam nga suñu maam borom ngay nañ ko njëkk a laaj. mu ne man day dama rus xaala laahu xaala rasulu xaala Serigne Ngay waaye nag dinaa bind. moo tax suñu maam bi nga xam ne moom laay tegtaloo waxtu wu nekk rek. muy Seydi Cheikh Ahmad Tijani al Maktoum radiyallahu anhu dafay wax ne laysa al ilmu fi l qaratish innama al ilmu fi sudur rijal. xam-xam nekkul ci ay fooy. xam-xam mi ci dund góor yàlla yi. suñu maam ñàkkur nag dafa bind piir sax. bind mooyul effacé wu. parce que moom bindam ci dënn yi la ko bind. te mooy kalimatu laa ilaha illallah. te mooy tawxid. suñu maam ñàkkur dafa bind piir. moom dafa bokkul ak nii xewleeg jamono. di bindee. moom daa bind ci xol yi bind ci dënn yi bind ci ruu yi. bind ci cër yi. muy kalimatu laa ilaha illallah. ba tax na boo duggee mbir na xale bu ndaw sax boo ko wooyee bu ne la laa ilaha illallah sa yaram day daw. nga dem fu nga wóolee ñu ne laa ilaha illallah sa yaram day daw. ndax ñun moom la ñuy sagoo. ndax mooy kalimatun maa xalaqat saqi lakinnama faasa biha kulla taxi. baat la boo xam ne képp ko narul texe doo ko wax waaye ku ko texe rek ku ko wax rek texe nga. suñu maam ñàkkul Sëriñ Mor. ñu ne dañoo bindut. dañoo xamul li ñuy wax. waaye moom dafa bind sax ci gox yi bi dafa bind ci gox bi. ndax tey la rek. waaye démb koo ne kan la mu ne borom mbiri na. ndax dafa nekkoon góor yàlla goo xam ne dafa njabootoon. dafa yaataloon. dafa ràccoon nit ñëpp mu uuf leen waaye bi mu demee itam ba jëmmi jamono dafa doon wax ne sama tarixa bii ku ci nekk ba jàng nga bàyyi ko xamal ne maa la yëlëb ndax dama ne suñu borom ñoo mënta jàll la ëllëg bi yàlla buñ ma taq ba tax ne kon ku ne mbiri na laa bokkoon waaye xàcc naa na la leer na kat yow da ngaa war a texe ci tarixa ba moo tax mu dimbale te loolu ñaan ko suñu borom subhanahu wa taala nangul la suñu maam ñàkkul Sëñ Mor dafa bind ku ko weddi nga xool ñi mag ñi mu fi amoon ku jëf rek da ngay jàpp ne dafa wàcc kaamir alxuraan dafa ne ci dënnam. waxoon naa la fi ne la boo jàngatee kilifa muxaddam yi fi nekkoon rek. nga xam ne ci jamono yi Serigne Moussa la ñu woon. ku ci mel ne suñu maam Ndongo Seen dégg nga ko ay jalooreem. ku ci mel ne suñu maam Ilimaan Badiane. ku ci mel ni sama maam. Serigne Moussa Ndiaye. ak yeneen góor yàlla ba ci sa maam. ba sax boo waxtaanee suñu daana waxtaanee suñu maam Ablaye Mbow. mu wax ne moom li koy yëm mooy. ku ma sañ jëloog suñ ñàkkur rek sa xol li muy njëkk da mooy laa ilaha illallahu ba tax na kon suñ ñàkkur bind na waaye fi mu bind mooy ci dënn yi te mooy kalimatu laa ilaha illallahu te mooy kalimatu alquran te yar na njabootam ba foo leen gis ëllëg di nga xam ne ñii kat taalibe yi tege ci xaqi xale yu taalibe yi tege ci tarbiya lañ taalibe yi tege ci tawhid lañ kon sëñ Mor suñu maam bind na waaye bind ba bi ci dënn yi ko bind waaye bind ko ci foo yi ndeysaan mu mel ni oustaz Malick baat baa ngi noonu la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ngeen dégg gaa yi di ko yëkkati noonu du dañ du dotteeku mukk ila yawmil qiyamati mu mel ni lii mooy liggéeyu mag ñi nga xamante ne ay góor yàlla lañu woon taxaw woon taxawaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir islam jëm kanam mu mel ni mag ñi raxuñu diine ndax boo xoolee rasulullahi sunnaam rek la ñuy doxal diine jàngi fi waaye jàpp ak julleeg maandoog tabe tabarakallahu comme niñ koy waxee bàyyi borom yaram nga xam ne toj na xol yi dugal ci leer masha allahu rabbul alamin yal nañu yàlla fayal mag ñi waaye comme niñ ko waxee rek noonu nañu ko maam Cheikhou Ngay lu tax binduloo mu ne man day Cheikhou Ngay rus naa xaala allahu xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xaala Cheikhou Ngay loolu nga xam ne tolluwaay la woon mu ne lu ñuy wax ñu ne qulu la ilaha illallahu ndax ngeen texe loolu mooy li nga xamante ne bi mooy mag ñi nga xamante ni magu démb la ñu woon taxaw woon temm islam bi ba tabarakallahu foo toll rek mari na tabarakallahu ak yeneen gox yi nga xamante ni moo ko wër yëpp ñëpp tey jii ñi ngi jàpp ci la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni oustaz Malick
mënuñu dem nag ndax boo waxtaanee ak suñu maam ju baax jooju di Serigne Ñàkkur mënu ko waxtaanee ci diina ji ak sariya bi ak aqiq bi waaye nag itam li nga xamante ne bi itam mooy tarixa bi itam nga xam ne bi muy jógee waalo ñëw na waaye nag itam am na fu mu jëkkoon a nekk muy njama mu mel ni njama nag boo xoolee li nga xamante ne bi itam gis nañ ko ci maam Ñàkkur Sarr ca njama itam moom boo xoolee tabarakallahu 1880 boo xoolee mooy date bi nga xamante ne bii ñëwoon na ko nekk foofu nga xamante ne bii mooy njama avant muy ñëw Mérina waaye nag bi mu ñëwee Mérina dafa sanc Mérina tudde ko nag Médinatul Munawwara soo gisee ni muy doxale rek nga xam ne léppam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci njabootam sax boo jàngatee ci turu njabootam masha allahu rabbul alamina Moussa nga jàngat ci Duudu ñoom ñëpp mu duppee leen yonent yi nga xamante ne bii ñoom ñëpp tabarakallahu ay turu yonentu Ousmane gis nga ko ni muy doxalee nga xam ne dafa amoon mahabba ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag itam dafa tegoon tànkam ci li nga xamante ni mooy sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sanc baa ngi noonu Mérina ngi noonu bi mu ñëwee nag ànd ak taalibe yi nag commencé rek li nga xamante ne bii tabarakallahu mooy islam bi waaye dafa mel ni bi mu ñëwee daf doon jël nit ñi di leen dugal ci diine islam ngir lan ngir ñu nekk ay julit waaye dafa mel ni moom bi mu ñëwee tariixa nekkul loo xamante ne bi daf ko doon forcé kenn tabarakallahu rabbul alamina li mu bëggoon mooy ñëpp nekk ay julit te loolu yàlla defal na ko ndax bari nañu liste bi ñu yore boo xamante ne bii ñu bari tuubal na leen nga xam ne mënuñu koo lim waaye ku ci nekk moo dugal ci sa xol laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy ñu xam nag ñu ne ci réew mi ñoo xamante ne bii tabarakallahu ñi ngi fii ci réew mi dañu dégg kenn ku ci nekk rek ñu ci baree bari maam Ñàkkur moo leen jox xéewal gi nga xamante ne mooy islam loolu liggéey bu rëy la boo xamante ne bii yàlla rek moo taxoon mu ko doon def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na ko yàlla fayal waaye ragal naa ne kóllëre moom dafa am solo te sàmm ko itam am na solo te booba lëndëm na torop ndax sama waajur toujours daf may wax naan ma suñu maam Ñàkkur day bi muy ñëw bawal di fa dugal diine booba nga dem ba biir géej taal fa bu moo gën a yomb nga def fii nga xamante ni mooy islam fii ci bawal nga xam ne jamono booba cedd yi ñoo fi nekkoon dëkk bi lëndëmoon na tabarakallahu li fi nekkeen kenn mënu ko wax ci rajo waaye moom bi mu ñëwee rek mu xeex ak loolu yëpp taal boo xamante ne bi ñu bari jafele nañ ci moom oustaz Malick nan mooy jàngat bi nga xamante ne bi itam defaat nga ko ci góor gu mag googu nga xamante ne mooy Serigne Ñàkkur Sarr oustaz Malick Ndiaye. waaw Serigne Mor wax nga wax ju am solo. xam nga Serigne Ñàkkur mbooloo mu ko dul jariñ mbooloo mu dul jariñ soxlaw ko te mbooloo mu mi jariñ mooy mi lay jëmale ci suñu borom subhanahu wa ta'ala moom mbooloo moom nga mën a am jariñ leen te suñu maam bi mu ñëwee fii damaa wax ne bu siisoon kenn du fi am dara wallaay ndeysaan su siisoon ndax wax nga histoire bu yéeme ndax suñu maam Ñàkkur kër bi muy ñëw waa njamaa ko dalal ba yokk seen ab jigéen waaye ndax fekkoon na sax l'islam duggoon nag gaa boobu ci njama waaye nag ay sërif ñoo fa daan ñëw comme ni ñuy def rek ñëw tuubal rek yàlla waaye moom bi fi ñëwee moo fa njëkk a wasifa ba mag ñi naan lii mooy lan ba suñu maam Ñàkkur dugal nañ ci l'islam bari na fi ñu bari tey nag de puugaréewu wala ñuy xeeb Mérina su doon suñu maam Ñàkkur ci kéefar la ñuy faatu ndax moo taas seen xol ndax seen ruux li yonent alayhi salaatu wax na al arwaax junoo doon mu jànna ñoom te leen suñu Ñàkkur boolee foofa te leen suñu borom booleeg suñu Ñàkkur mu war leen a yeesal ci àdduna kon bari na fi paak bu fi puukari taw na maa gën a ñëw fekk paak boobu du suñu Ñàkkur du ñëw bay dagg dara kon bu wee puukari suñu Ñàkkur la waaye moom dama laa wax ne moom daawul jàmbay saafara ngir nit ñi di ko topp moom nekkul ko daan puukari wu ngir di wane na maay li ngir nit ñi topp bañ na ko ba yonent alayhi salaatu wa salaam sax li muy wax naan ñun ndey li muy wax naan ashkuru shikrallahi hatta yaqul al munafiquna innakum ra'un mu ñuy wax naan na ngeen bari lu ngeen tudd yàlla ba yéefar si jàpp ne yéen da ngeen ngis talu fe ñu bari dañuy jàpp ne waaye bi ne buy sikkar sax ñu ngis talu fekk déedéet suñu maam moo nu yar ci loolu waaye bi mu ñëw dal Madina Sarr waa seenan yooyu ñoo ko dalaloon foofu ci Madina nekk ak moom mu fay tasaara l'islam may wax ne suñu maam Ñàkkur bi mu ñëwee fii moo fi andi woon loolu naqaree defar mu defar ko te mooy xeexal l'islam te mooy jihad boobu ma la waxoon ci commencement bi ne mooy ki jihad ngir baatu suñu borom subhanahu wa ta'ala nekk ca kaw ndax suñu maam moo tax bi mu fi ñëwee dafa xeex defaraat doxe ne al ulama warasatul anbiya te virage boobu nga xam ne amee na ko ci yonent alayhi salaam mooy tabliixu daawa mooy jottali woote gi te woote gi mooy daawatu ilal islam ndax kenn ku nekk xam na ne fii ñu baree bari tey boo fi limul seen maam limaa seen maam ba ñeenteelu maam ba yëpp daal soo xoolee génnoon nañu ci cadre l'islam waaye damay waxtaan ak Serigne Babacar bi tey ndeysaan dama ko fekk muy diglu benn kaset suñu borom Mérina muy ming rek am waay ñëw na ko waaye yow doo teg léegi diglu leneen
mu ne ko kii day sëñ bi mu ne ko afa suñu maam di xam dara moom la woon te afa fi daray xew moom la woon ma tegal ko ci ne ko day xanaa jamono neex ku ne daas sa përëm na moo yees waaye ñun day wax dëgg yàlla suñu or bii ñu yore de jamaa bi jamaa la boo xam ne dañ ko bàyyi rek fomp ñu ko ngir du puukariwu moo tax nit yow përëmam tàllal ko mu xonq coy ndax xale xamul maanaam boo tey jëloon tey 1000 francs wala juróom jox ko xale bu ndaw bu ñëwee lu muy jël juróom wa parce que juróom wala gis na moo gën a room te moo gën a xong ba tax ne suñu maam ñàkkur loolu yitteelu koon mbooloo yitteelu koon daf daan wax na ñun suñu jihaad mooy tax wax laa ilaha illallah comme ni ko maam bi doon waxee naan jihaaduna huwal jihaadul akbaru te silahuna haylalatan tukarraru wa hiya laa ilaha illallah suñu jihaad mooy jihaad ji gën a kawe te mooy jàpp baatu laa ilaha illallah di ko baamu baatu laa ilaha illallah mu la mooy suñu ngànnaay ba tax ne mu bi ñëw baatu laa ilaha illallah la samp mag ñi fekk si ci mu ànd liggéey ak ñoom ba fii may waxe yoon nii sax am nañu bari ñoo xam ne bu ne mbiri na mën nañ ñu uf waaye bu sabit xonqee looy xalaat mbiri na te waat naa ci yàlla na guy maam donc ko fay gu aji suñu borom faj ko te lépp nag baaxoo suñu maam ñàkkur la ndax taal na l'islam leeral l'islam ñëw nekk mu jaddit ba pare nekk mu xaafis waaw dafa ñëw nekk mu xaafis nekk mu jaddit dafa ñëwoon fekk li fi yonent alayhi salaatu salaam andi woon mu téye ko jàpp ko bu wér te muy sharia ba pare nag yeesalaat ko nag bañ mën cee teg suñu tànk fexe ba ñuy naan ci kalimatu laa ilaha illallah ndax baat boobu nit du ko wax mukk te xeet yi mënul nekk parce que laa ilaha illallah muhammadu rasulullah boo xoolee 24 heures la laa ilaha illallah fukki baat la ak ñaar muhammadu rasulullah fukki baat ak ñaar nga boole bu yoon 24 heures kon boo waxee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah xam na suñu borom nee na day sa caabi àjjana pare na ba yow la ñuy xaar ba ñuy jox la ko nga dugg ba fu mu la neexee suñu maam nag bi mu ñëwee xam ne fii la mën a jaar ba jàll ñu waaye na la leer na yi ba jamono ñuulee kukk lëndëm xumaag moo ñëw das lépp ba mu leer tey nag dañoo wax ne jant bi day xëy na tey mën nañ koo fàtte ba kenn ko na gis suñu amp di xuyal waaye suñu maam ñàkkoon bariwaat na lu nit si ba nit di ko teg bët ba di ko xañtu ginnaaw yàlla ci moom la ko suñu borom jeex suñu maam ñàkkoon lu koy téeloon mooy kalimatu laa ilaha illallah nekk ca kaw rek baat baa ngi noonu oustaz Malick Ndiaye nga wax nga lu am solo loo xamante ne bii tabarakallahu noonu nga ko dégg rek noonu rek lay jollee fu mu toll guddi ak bëccëg di laa ilaha illallah ñii nag bu ñu leen déggee ñoog waa Mérina benn la ñu ndax ngay ak Mérina buñ dee wax Mérina itam tabarakallahu ngay gi la Serigne ñàkkur jànge fa la nekk itam tabarakallahu waaye nag ñu nekk ñaari dëkk yoo xamante ne